lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction directeur bi nga xam ne moo sant Dia. mu laaj ma ne woon ndax amuloo dara looy tawat ma ne ko yàlla laa koy tawat. jaaji njaay. waaye du yéen laa koy tawat. mag doo ko jëlee këram andi ko toroxal ko jéng ko jéng ay loxo. jéng loxo yi nii lañ ko def. mel ni ku jàpp ponkalum criminel. waaw. takk la mën ah. dañ la takkaloon mën nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo looy sàkku ci man mu ne am ma ne koy xelaatu ko. kenn laa am ko may sàkku ci moom muy Allah subhanahu wa taala. directeur mu ngi may dégg. man moom juge d'instruction. tey Sénégal. léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoo lu fi indi ma ne ko déedéet. mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko. ay problème mu terrorisme lañ may tudd. ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd. mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee moo tax xaw ma ko. voilà enquête yi nii la demee ba mu terminé. ñu tey la ba ñetti at ñaar ba ñetti at ñaari at ak juróom-ñetti weer. waaw juróom-ñetti weer bu baax te itam loolu dama ko war di wax. pour adduna yëpp xam ne li ñuy tuddee justice. ci réew mi ak respect du droit humain amu fi. ndax nit waroo koo dugal ci benn néegam moom dong man sama rek sama nekk ket gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24. Ablaye may ñëw na laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw may leen. ñu ñëw taxaw na le may leen dugg si leen ñu jege si leen ñu ne non ñun fii la ñu taxaw. may leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege mais nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen respect laa am ci sama réew. te am na ñaawteef yoo xam ne vraiment bëgguma ko génnee àdduna di ko dégg ne lii mu ngi am Sénégal. Ablaye gën a leen. mais dañ ko war a wax. ma wax ko chef de cour ne ko nag bu dakkul sama visiteurs yi njëkk a ñëw. dinaa leen wax ñu dem ci réseaux sociaux yi vilipender ko. mu ne ma non léegi waaye ñun danañ ci taxaw mais yooyu ñun bu fi amee jaaxal nañu xamuñ ko. weddi ko complètement. d'accord keroog ba fa juge d'instruction ñëwee ak benn substitut procureur. directeur camp pénal taxaw ma wax ne lii mu ngi am ci biir kaso bi ñu weddi damay leen noonu maa ngi jàpp nañ jublu penku léegi waat bu fekkente ne lii may wax. amul xet gu bon gi ak chauffage bi ñuy chauffé néeg bi. bu amul yàlla na sama bakkan wuy ji boromam léegi nag yéen ñëw leen ngeen waat. ñu waat. juge d'instruction ne ma non fii parce que ñun suñu système waat bokku ci. d'accord seen système a neex. d'accord imam lu ma lay laaj. alors imam lu ma lay laaj mooy ba nga bañ defee procès ñu setal la bàyyi la nga génn est-ce que sa avocat yi jël nañ décision saisir les juridictions internationales ndaxte dañoo gis ne sa ak sa yelef dañ ko bafoué aussi l'autre question dama koy poser Pape Sané. est-ce que torture waaw d'accord mais après mën nga ko boole tontu dama bëgg a xam comme que yow da nga nekkoon takk der est-ce que torture dañ ko fii nii dañ koy def mais de manière très très officieuse est-ce que am na fi ba léegi. non donc imam yaa njëkk a tontu. voilà waaw samay avocat loolu lañ naroon li nga wax mooy topp leen ci yoon waaye ñun ci li ma doon wax léegi ci l'islam dañoo am référence muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. tooñ nañ ko dóor ko ci biir Makka ba dammu dege jëm ci àllub Médine rey njabootam mais keroog bi mu demee ba ubbi Makka conquête de la Mecque jàkkaarloog ña ko doon def loolu yëpp ne leen tey nag lu ngeen foog ne moom lay def ñu ne ko mbaax rek mooy leen mbaax rek lay def. jéggal naa leen topp ma kenn lenn. loolu leçon la boo xam ne ñun jullit ñi ñoo ko moom. moo tax avocat yi bi ñu bëggee topp ci yoon damay leen buñ leen topp ci dara. dañ jégal leen waaw dañu war a dundalaat sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. d'accord comme li ko di pour l'acte de torture amal yusri yusra maanaam gannaaw ay tolof
ay bànneexa si topp comme ni nga ko waxee noonu sànq mais tamit ñu gis ci laata Pape Sané di ñëw ci sa nekkaayu foofu noonu ci kaso ba am na it yeneen étape yu nit ñi fesalul mooy ne jot nga fa tawat ndax xawoon nga amoon na ay genre ay wëccu ay yu la fa daloon yu nit ñi bàyyiwul xel suñ borom nag def na ci kéemaan boo xam ne gis nga sama xale yaa ngi nii man at mu jot dama daan sibiru ñaari yoon moo tax xam naa ne bi ñu ma jàppee li seen xel njëkk a xalaat mooy bu sibiroo ci biir kaso bi mais gis nga depuis ñu ma yóbbu camp pénal maanaam lañ ma téye laa gëj a sibiru allahu akbar alhamdulillah malgré xeet yu bon yi may noyyi chaleur bi may non loolu waxoon naa ko fii jarul répété waat maa ngi nelaw normal di lekk normal mbirum suñ borom rek la